asalaamualeykum yéen waa groupe whatsapp Ar-Rahma ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila ñaar fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru koor ñaari rakkan lay doon rakkan bu ci ne nga tari ci fatiha benn yoon teg ci sabbi xisma ñetti yoon ak inna anzalnaahu ñetti yoon ak lixlaas ñetti yoon ak falax yi ñetti yoon ak naas yi ñetti yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allah yàlla dana ko tabaxal ca àjjana juróom-ñaari fukki dëkk yoo xam ne junniy kër dana ca nekk kër gu ci ne junniy néeg dana ca nekk néeg yoo xam ne wurus ak xaalis lañuy doon